bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmiddin. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla jullit yonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ñoo ngi leen nuyu baax te di leen siyaare ñaan yàlla su nuyoo bi ak siyaar bi fekk ñëpp ci jàmm ak tawfeex ak xéewal gu bari. ñoo ngi leen nuyu nag ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee jàngat nag li ko tax a jóg mooy jàngat dunduk nit ñu baax ñi waaye nag ñu koy def ci anam goo xam ni maes naa wax ni mooy anam gi nga xam ni alquran dina ko présenté nit ñu baax ñi. mooy duñ toog rek di waxtaane seen dund gi yépp waaye dañuy jël coqati yi nga xam ne jàpp na ni lii lépp seen dund gépp njariñ la waaye jàpp na ni lii lu ñu mën a jariñoo la ñu doyloo loolu ba beneen yoon. ak waxit loolu lépp luñ ci wax rek lan lañ ci mën a jàngate ci suñu dunduk tey gii nii ndax wax nañ ko ba tàyyi nee nañ Serigne Touba li présenté aw yoonam di présenté mbiram di yaatal mbiram dañ cee mën a jële lu bari mas na ko jële ci dundam gi wala moom lim dund wala lim bind wala lim jëf wala lim jàngale maanaam dëxañ ko ci mag ñi mu yaroon maanaam nga xam ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dund nañoo ak moom di jëf ci kanamam àndoon ak moom liggéey bi nga xam ne lim bëggoon lépp da koo dëxañ maanaam ci ñoom. moo tax ñuy wax sax ne xasida gi nga xam ne xasida ko xoqal bu kaaw la nga xam ne état bi mu nekkee Touba la ko taalif da ciy xam ne mag ñi mu àndaloon maanaam niñ mel waaye ak ku bëgg a jaar ci yoon mi bëgg it nan nga war a mel ak yéen jikko nga war a làmbool mu daxañ ko ci biir xasida googu mu téewari leen ci. kon loolu mooy liñ ci jub rek mooy tasaare njàngale sëriñ bi ci fàttaliku jikkoy sangu su baax sa ndax jamono gën a dem am mbir yu dugg si yu bees yoo xam ni maam mbir yooyu noonu mën naa pousser ay xalaat yu bëree bëri xalaat yu ndaw ñi di am ak yu mel noonu yooyu yëpp nag ñu war a toog di ko jàngale ko delloo suñu bopp ci fañ nekkoon ndax xeet wu ne du mën a yiw wala mu baax mukk lu dul ne lañ fa jaaroon ba agsi fii nii dañ faa jaaraat. loolu nag jaarukaay mën naa bañ a wute waaye li ci am solo mooy objectif mooy nekk benn loolu moo ci am solo. tey nag ñu waxtaane ci kenn ci jàmbaar yooyu nga xam ne seen dund gépp ñu ngi ko jeexal ci suñu borom bokkoon ci ñi Sëriñ Touba yar bokkoon ci ñi ëpp luñ tàqoo ak Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom Cheikhul Khadim yi nga xam ne mooy ki njëkk a wuutu Serigne Touba ginnaaw bi Serigne Touba jógee mu nekk nit ku mat sëkk nag nit koo xam ne dañuy wax ni royukaay parfait maanaam nit ku mat ci royukaay ci fànn yëpp boo ko dee wër boo gisee Cheikh Mouhamadoul Moustapha jàppal royukaay ci fànn yëpp moo di saadix liggéeykat bi nga xam ne kenn musta dégg waxam ju bari wala kenn dégg ko ci ay yëngu yu xam ne mbir yu suufee la li nga ko xamee woon rek mooy nekk fi ak waajuram di ko liggéeyal sax ci loolu jàpp ñàmburam bépp sëriñ bu jigéen mu taxaw ngën gi taxawaay ci ginnaawam loolu nag mu am ay bind yu am solo yoo xam ne kon nañ ko ci jële ak niteem nit ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha mooy insaaniye gi nekkoon ci moom mooy lépp lum naan def rek manees naa wax ni li ko may wala li tax mu réussir loolu noonu mooy ak niteem ak doxiinam rafet te loolu moom la Sëriñ Tuubaa bëggoon ca moom tey ci noonu la ko yare mooy la ko tarbiya baaxoon nañ nag njëlbeenug waxtaan wu ne ñu jiital benn
wax boo xam ni wala benn ñàngale boo xam dañ koy jàngale ci bu ñuy waxtaanee kilifa googu noonu. tey nag ñu bëgg a jaar lu ndaw rek ci ay teggin nag bu ñu ko waxee mooy comportement bi nit ki war a yor ci boppam ak digganteem ak nit ñi. muy lu am solo loo xam ne Sëriñ Tuubaa jàngal na ci lu bëree bëri ci biir téereem bu siiw boobu mu tuddee Naaju Xadaayil Xaaj. murid bi ne war koo làmboo mu ay teggin ñoo xam ne damay wax ne jamono ju ne war nañ ko di ko indiwaat waaye surtout nag ci jamono ji ñu nekk nii nga xam ne comportement yu bëri demuwut na mu war a demee ci dëgg-dëgg te Sëriñ Tuubaa lépp da ko jàngale bàyyiwut dara kon yooyu jamono ju ne war nañ di ko jéem a fàttali ak yu mel noonu. ñu bëgg cee nag duñu wax lépp waaye dañ ciy tudd yu ndaw yoo xam ne rek yu ndaw yi yëpp mi ngi ci Cheikh Modou Moustapha ñu war koo nag jàng ci moom bu ñu nee waxtaanee Cheikh Modou Moustapha ñuy fàttaliku ay teggin ak nite loolu yaakaar naa du lu nekkul lu yéeme ci ñenn ñi nga xam ne xam nañ ay doxalinam ak niteem muy comportement nit ki ñu war a def ak moroomu nitam ak ci boppam ak ci lu ne. doomu aadama yàlla da ko sàkk ci ak nite bu góorgóorloo mën naa dem bala waraw malaayka yi waaye bu yaafusee mën naa dem ba yées bàyyi ma mooy ñi nga xam ne amuñu xel seeni doxalin seeni jëflante seen ay xel du ca feeñ maanaam boo jëflante ak ñoom wala jikko ju ñaaw boo tàqook ñoom xeeb leen loolu nag nit ku ne war na ko moytu ci boppam maanaam defar sa bopp ba mën a mane ak ñëpp mën a def ak ñëpp yor jikko yi gën a tedd yor jikko yi gën a baax ba koo jëflanteel wala koo tàqool du la mën a muñati ngir sa jikko ju rafet sa doxin wu rafet sa jëflante ju rafet yooyu nit ku ne war na ko di ko bàyyi xel ci boppam. lu ko may moo ngi yàlla suñu borom di melal ci alxuraan ne ñoom amuñu xel nga xam ne day dem ba di leen tëkkale ak bàyyi ma in humu illaa kal an'aam bal humu adallu sabilan boo moytuwul sax ñoo raw bàyyi may ci ñàkk xel ak ci jëfi suufe nit ku ne nag war na di jëfandikoo ci boppam teggin yooyu noonu yiñ ci tudd yenn rekk la bi ci njëkk mooy nit ki nga fexe ba sa li dox sa digganteeg sa mbokkum jullit nga sàmm ko bàyyi ko xel mooy ab deram na ñoŋe ci yow bul wax ci moom lu ñaaw bul jëf ci moom lu ñaaw bul wax ci ginnaawam lu ñaaw loolu lu am solo la ci nit. beneen bi ci topp nit ñi saa buñ la wóoloo bu leen war moo xam ci alal la moo xam ci seenu der la buñ jëflanteeg yow ci alal wala nga séq ak ñoom dara bul lekk seen alal mukk te bul jëflanteeg ñoom jëflante bu ñaaw buñ la wóoloo ci wax leen sa secret seen secret bu leen ko siiwalal bul toxal seeni waxtaan di ko yóbbu ci keneen mukk loolu ab jullit du ko def rawatina ak murit te loolu waxuma la sa bàkkaar yi ci nekk waaye dafa wuute ak nite maanaam bokku ci ak nite sax ak nite mayut loolu kon nit ki saa bu amee ci yow confiance wala mu wóorul la ba dénk la ay mbiram na nga ko sàmmal te yàlla tax ab deram ak alalam lépp na nga ko sàmmal loolu nag dañ koy sàkku ci diggante ñiy ànd moo xam ay xarit ngeen moo xam yéen a bokk kër moo xam ay jëkkër ak jabar ak ñu mën a doon rek moo xam da ngeen a bokk di liggéey ak fu ngeen mën a bokk rek ak wala xam daayira ngeen bokk ak lu ngeen mën a bokk rek yooyu na ngeen koy bàyyi xel ci seen diggante. beneen bi ci topp mooy nuyoo ab jullit borom bee mbokkum jullitam daf koy nuyu nag mooy asalaamaaleykum nga wax ko nga wax asalaamaaleykum loolu nag ak lu ngeen dëngoo da nga gis ñoo xam ne ay ati at bu ñu la mënte woon du nuyoo ndax dafa am luñ dañoo dëngoonte dañoo meroo wala daa am lu ne waaye nit ki lépp loo meroo ak moom nga romb ko nuyu ko loolu àq yàlla la am yàlla moo la digal nga nuyu ko kon na nga ko nuyu donte da nga koy nuyu ba nag jàpp la nga jàppoon it waaye da nga ko nuyu rek ndax loolu droit am la ci yow maanaam yàlla moo la digal ne la na nga ko nuyu ak lu metti kon nit ku ne na jëfe santaane yàlla ci moroomu nitam boo ko rombee ak lu mu la mën a def lu mu metti bësante rek sa xol defal sa jikko ne ko asalaamaaleykum mu ne la waaleykum salaam ngeen jàmmante tuuti kenn ku ne dem ci la nga demoon donte da ngay continuer ci la nga nekkoon donte loolu sax du lu baax ndax gënul ci nit ki
waaye danga ko nuyu nag mbokk yi mooy asalaamaaleykum. boo doon mbooloo toogee boo ne asalaamaaleykum nuyu nga ñëpp mbooloo ma bu la ci kenn fayee ne la waaleykum salaam wàcc na ñëpp. am na ñoo xam dañuy fekk nit bëgg nuyu ñëpp nga jox leen loxo koo joxul loxo mu mere loolu da nga maa nuyuwut loolu ñuy jàpp loola naan da nga maa nuyuwut ngir ñu joxoo leen loxo loolu du ak nite loolu it du ak nite. am ñoo xam ku leen jox ba leen joxul loxo dañ naan nuyoo ma te wax nga asalaamaaleykum loolu it nit ñi jàpp loolu it loolu du ak nite. nit ñu bëri toog it nga bëgg a jox ñëpp loxo it loolu it mën naa wute ak nite. nit ki jamono ju ne da ngay xool li gën a yomb ci yow noppal nit ña nga def ko yow it boo nuyoo ay nit bu la ca kenn fayee rek ñi ca des ñëpp wàcc na leen sàkkuwuñ ni ñëpp fayandoo la. am na ñoo xam ne bu leen kenn fayee keneen fayu la naan la nangam dama ko nuyoo fayu ma wala nangam dama ko fekk wala waaye fayu ma waaye fekk xëy na moom daa sunna loolu mooy sunna mooy bu la kenn fayee rek wàcc na ñëpp. am na ñoo xam ne dañ koy jàppal ay nit loolu du ak nit ba léegi. nit da ngay dogal ngànt sa mbokkum jullit di rafet ci moom njort waaye ñaaw njortu baaxut te yooyu it bokk na ci lii dugal nit ñi ci ñaaw njort mooy nga romb ñu bëri kenn fay la mu wàcc ñëpp nga bëgg yow ñëpp fayandoo la loolu it bokkut ci ak nite war nañ ko bàyyi xel. bokkut ci ak nite it fekk nit ki muy lekk wala nga fekk ko muy jàng wala nga fekk ko mu tëddin woo xam ni maanaam kii na nga koy jox loxo. boo ne ko salaamaaleykum rek maanaam doy na waaye fekk nit ñi ci yenn jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi def yeneen yu bëree bëri nga bëgg ko jox loxo it loolu it bokkut ci ak nite. sa loxo taq wala nga dox ci naaj bi dikk jox loxo nit it loolu it bokkut ci ak nite bokkut ci liñ jàngale bokkut ci sunna loolu it luñ mat a bàyyi xel la saa nga koo xam ne loxoom day taq rëpp waaye mu bëgg a jox loxo nit ñi ba jox ko loxo loolu bokkut ci nite. asalaamaaleykum nag boo ko waxee doy na sëkk ngir nga bañ a lool nit ki waaye boo ne ko yàlla na jàmm nekk ci wala bëgg koo lor taxal ko wala nga def dara loolu it bokkul ci ak nit ku jàpp ni ak loolu ak murid la wala nangam déedéet loolu daa juyoo ak ay teggin kon loolu it maanaam lu mat a bàyyi xel la. joxante loxo moom diggante góor ak góor loolu lañ ko sopp rek boo joxee loxo nit ki ne ñaanal ko ne ko allahumma ighfir laha wala aqiha sa allahumma ighfir lii wala aqiha sa yàlla jéggal ma ak sama mbokk mii nii loolu lañ ko sopp waaye bu fekkee ne si nii nag fekk nga ko ci ay mama yoo xam ne joxe loxo day du yomb it nga bañ ko jox loxo it loolu mooy li gën. beneen bi topp it mooy teggin yi nga xam ne nit ki war na ko jëflante war na ko bàyyi xel digganteem nit ak nit ci wàllu lekk mooy lekk ak ay naan. li ñuy wax ne nit ki bu yoroon lekk gu tuuti woo la ca woo gam la cee woo dalay woo rek ngir ak toroxlu wala ngir rafetal moo tax mu woo la nga xam ne loolu mënu koo suutu sax nga dikk yow bokk ak moom lekk googu dañuy wax ni yow def nga loo xam ne lu ñu sib la maanaam juyoon ak ay teggin kon loolu lu nit ñi war a mën a maanaam bàyyi xel la mooy nit ñuy lekkante dañuy bëgg nit ki bu jëfandiku lekk koo xam ne ñëpp a ko bokk na nga yem ci sa place te lépp lu la jegewut nga bañ koo yuutu. bokk na ci li nga xam ne ay teggin la te nit ñi war ko bàyyi xel mooy tegal nit ki ci benn ngay ko di ko seex man nag bëgg caa tegal nit ñi loolu it bokkut ci ay teggin bokkut ci ak xay maanaam du lu silvissé it loolu it ñëpp war nañ ko bàyyi xel. saa nga gis koo xam ne xëram da koy may muy tegal nit ki yëmul ci tegal ko waaye da koy tegal ba kanamam fees nga xam ne yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nga xam ne dalay tegal ba tegal loo bëggut nga xam ne yow say teggin maanaam wala sa rus wala bañ ñu njort dara dina tax nga lekk loo xam sa bëggoo ko ba mu lay lool loolu it bokkul ci ay teggin nit ki ba ko ak liberté am ba ko ak li mu bëgg rek mu def li mu bëgg loolu mooy li gën a dëppoo ak ay teggin surtout nag ngay tegale ci loxo yi ngay seex wala kudd gi ngay seex nga bëgg caa tegal nit ñi loolu bokkul ci xaytam bokkul ci ak silvissé bokk na ci yi ñu war a sàmmoonte ci teggin lekk ak naan ba léegi te mooy yu mbir yoo xam ne nit ñi dañ koy def xëy na yu ci bëree bëri te duñ ko bàyyi xel mooy aw nit ñu bëri nga taaj benn raxasu ñëpp dugaloo la ca seen raxasu ba bëgg a set am ka njëkk raxasu doo ngay am kii waaye ña ca des ñëpp dañuy raxasuwaat ci biir am raxasu rek kon yooyu bokku ci ak teggin bokku ci ak nite loolu it lu ñu war a mën a
bàyyi xel la. dugg ci néegub jàmbur te nuyoo woo it loolu war nañ ko bàyyi xel. dugg ci néegub jàmbur képp koo xam ne da ngay loolu jamono ji moom nuyoo daanaka dañ ko bàyyi. dugg ci néegub jàmbur diisoo dañ ko bàyyi te dañ laa wax ne la booy dugg ci néegub jàmbur na nga fëgg ñetti yoon wala nga ne asalaamaaleykum wala nga ne asalaamaaleykum benn buñ la wuyuwut nga waxaat ko ñaari yoon nga waxaat ko ñaareelu yoon buñ la wuyuwut nga waxaat ko ñetteelu yoon ba buñ la fayut bul dugg mukk. nit ñi nag duñ sax nuyoon te dañuy dikk rek buux dem loolu bokkul ci ak ay teggin. am néeg boo ci dugg da ngay diisoo rawatina yenn waxtu yi waxtu bëccëg ak waxtu fajar ak waxtu guddi yii moom dañ koy tere sax nga dugg ci néegub jàmbur surtout nag nga dugg te nuyoo moom. kon yooyu war nañ di ko bàyyi xel ak boo duggee ci néegub jàmbur wala nga fekk fa nit bul def lu ne rek nga xool ci sa bët lu ne rek nga ñaan ko loo gis rek ñaan ko loolu wala loo gis rek laal ko wala loo gis rek jëfandikoo ko loolu dañ koy ay bokk ci ay teggin. bokk na ci liñ mën a jàng ci loolu it mooy ñaan nit loo xam ni wér na la ni kii dañ ko ñaan mënula ko may te maanaam rus na laa gàntu maanaam teg nit lu mënut loolu it bokk na ci juyoog teggin. mooy nga gis nit sol dara moo xam montre la wala yére wala dàll nga koy ñaan loolu bokkul ci ak nit bu ko yëkkatee ngir rus la ba jox la ko it lam la jox yow maanaam même bu la ko joxee kañ dana araam na waaye def nga loo xam ni wuute na ak nit maanaam du ak nit daal du ak nit loolu it bokku ci ay teggin boo ko xiyaasee ci li njëkk wax léegi ci ki la woon ci ak lekkam loolu it bokk na ci nga xam ni tisaaroo na loolu ci jamono jii te bokkul ci ay teggin dañ war koo bàyyi xel bu baax a baax. nit ki du caaga ne loo gis ci nit ki rek maanaam ñaan ko mën ngaa ñaan ba ñaan loo xam ne ba jamono jën la koy jox yow rus ak loolu rek moo tax ñu la koy wax. ak siyaari nit mooy wisit nit seeti nit siyaari nit lu baax a baax la lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee la lu bëri ab yoon la waaye nañoo sàkku boo koy def nit na nga ko yëgal. bett nit ci këram seeti ko dañ koy aay dañuy tuddaan dañ koy defal surprise ak yu mel noonu bett nit ci këram dañ ne la 24 heures avant na nga ko xibaar ne ko damay ñëw bañ ko bett waaye bett nit di ko siyaar wala di ko seet si loolu it bokk na ci li nga xam ne bokkut ci ak nite te dañ koy tere bokk na ci li nga xam ne nit ñi war nañ di ko bàyyante xel ci seen biir. bokk na ci mooy socc ci biir nit ñi loolu lu ñu taamu la loolu moom daa mel ni mooy li jaadu léegi mooy socc ci biir nit koy romb ci mbedd yi mi ngi yor ab socc taxawaayu borosu la yor mooy day setal gémmiñ ak yu mel noonu def ko ci biir nit bokku ci ay teggin dañ ne la socc mënta ñàkk na nga koy def boo ko mënoon def ci waxtu julli yëpp baax na soo ko mënut def nga koy def ci salle de bain suba gi ak guddi gi nga koy def waaye nekk ci biir nit ñi di socc loolu ku xalaat sax ci sama xel xam nga ni loolu bokku ci ak silwise bokku ci ak cet bokku ci ak nite loolu it lu ñuy aaye la soo ci waxuñu nga yor ko nii rek foo dem jëm ak moom loolu bokk ci li nga xam ni dañ koy aaye te du sunna soo sunna la waaye def ko ci biir nit foo toll nag loolu du sunna da daa wuute ak nite bokk na ci mooy ñoo technologie moom li ñuy wootante téléphone ak yu mel noonu di woo dugg ci biir nit kër nit ki ak di ko woo ak yu mel noonu lu yëpp day dugg ci biir wootante téléphone yi mooy woo téléphone nit jërul la nga insisté di woote rek maanaam loolu it bokku ci dese naa nekk ak nite wuute na it ak ay teggin ndax nit ki boo ko woowee jotoo ko ñaar rek moo mën a am benn gis na ko wuy wut dafay jàpp wala benn gis ko ñaar yooyu nag bu mu ci mën a doon mën nga patienté waaye di ko takkiraal di ko def di ko woo loolu it bokku ci ay teggin yi nga xam ne taamu nañ ko ci ab jullit rawatina ab murit ndax bokku ci ak nite bokku ci ay maanaam ci ay teggin ñàkk laa wuyu it nga ñaaw njort ci moom loolu ñaaw njort la sa feebaru bopp la loolu it maanaam yàq na ay diggante yu bari te bokku ci ak nit di woote fa toll loolu mi ngi mel ni ngay dugg ci néegub jàmm rek nga fëgg wuyuwu la wala jàpp na wala am na lu muy def nga fëxante dugg gis lu doy waar loolu it maanaam lu yéeme la loo xam ne nit ñi war nañ di ko bàyyi xel maanaam fu ñu toll ndax yàq na ay diggante yu bari yii ay teggin la yoo xam ne dañoo bëggoon di ko fàttali ko rek bala ñuy dugg ci biir waxtaan wi waxtaan Cheikh Amadou Moustapha
ak ay taxawaayam ak ay ak ñàmbaaram. Cheikh Moustapha bokk na ci ñi sëñ Touba yar gën a tàqoo ak ñoom ndax sëriñ bi nekk naa ak moom Touba tàmbalee ko am njàngam yar ko ànd ak moom Mbacke Bari bi mu fiy jógee mu bàyyi leen ak borom Daaru Muxti bi mu fi ñëwee nekk ñoom Daaru Mannaan Mauritanie ba ci yéen ba njëlbéenu njaareem kon kooku bokk na ci ñi gën a tàqoo ak sëriñ Touba. moo tax it sëriñ bi am nañ ci moom ginnaaw bi ñu nekkee ay doomam sëriñ Touba yar leen comme nim doon yare ñeneen ñëpp mu am tawfeexi ñi sëriñ Touba yar jiilu bu njëkk bi maanaam génération bu njëkk bi sëriñ Touba yar ñëpp mu jaar ci seen loxo jaar na ci loxoy borom Daaru Muxti suñu daam Abdourahmane Lo suñ Mbàkke Buso sëriñ Mor Jaara ak ñeneen ñu bëree bëri ñoo xam ne jaar na ci seen loxo kon kooku maanaam dafa boole lépp sëñ Touba da ko boole ko kenn tàqoog sëñ Touba ci moment yi gën a difficile moment yi gën a jafe surtout état bu Mauritanie bi nga xam ne ñëw Mauritanie rek maanaam ñëw Mauritanie nekk ak sëñ Touba rek loolu nekkutoon lu yomb ndax danaan tànn di segg ñi fekk sëñ Touba Mauritanie moom bokkoon na ca ña fa demoon na sa alxuraan set na nga mën a mokk alxuraan te doo ko xool